kàddug wàññi julli dañ koy wax waaye du noonu maanaam wàññi wuñ ko moom kay noonu la meloon julli gi ci kër gi nga xam ne tukkiwoo googu lañ yokk ga ca des ñu bàyyi ko na meloon foofu nag la lenn ci borom xam-xam yi sukkandiku ba ne musaafir moom sëñ te matal ndax noonu lañ ko farataale noonu ñu ko farataale sëñoo koo sopp yow di ci dolli ndax fa ziidat fi salaati alxadar la wax dañoo dolli ci julli ki tukki wut ka tukki nag ñu bàyyi ak julleem nam meloon. asalaamaaleykum xam naa ñi nga xam ne dañ doon ñëw bi ñu waxee ci wàññi julli ñu am luñ ciy wax te nekk ci ahlu sunna wal jamaa yaakaar naa bi ngeen dégloo extrait vidéo boobu nga xam ne dugal nañ ko fan yi ñaari yoon loolu war na leen doy sëkk ngir ngeen xam ne li ngeen nekkoon wérul ak njuumte la ndax li am solo loolu rek la ñun ñëwuñ di leen accuser naan leen yéen lii wala yéen laa dañ leen xamal ne leen dañ leen a induire en erreur mooy dañ leen a juumloo dañ leen a indiloon ay mbir jàngaloon leen ko ne leen lii mooy islaam lii mooy li wér te yàlla dogal na loolu wérul ndax bàyyi leen xel benn mbir lu jiitu ñuy judd ñun ñoo ngi doon wax wàññi julli jàngal ñu ko ci ay téere yooyu ñu gëmoon ko di ko jàngale ak di ko wax nit ñi su ngeen demee ba tey ngeen xam ne wàññi julli wérul su dee dëggu ngeen wala dëgg rek ñor leen wala jëmmi yàlla ji rek ñor leen war ngeen a taxaw kat xelaat ne ah lii kat doy na waar naka la ñu mënoon a jàngalee ay mbir bu yàgg boobu ba léegi benn nit ñëw di leen ko wax di leen wax ne lii ñu leen jàngaloon kat wérul indil leen ko ci mbir yu bari indil leen ay preuve tegal leen ko ci table ji jox leen ay référence ngir ngeen dem vérifier ko donte da ngeen di wuta lay di wuta xool ni ngeen koy moytandikoo mais xam ngeen ne liñ leen di wax mooy dëgg ndax ay preuve la am te yéen li ngeen gëm amul ay preuve su ngeen dëggoo rek war ngeen taxaw xoolaat ne wala yàlla ñor leen lu mu néew war ngeen taxaw wala ngeen di bàyyi xel yàlla ci lu mu néew war ngeen taxaw xoolaat ne ah lii kat wax dëgg yàlla neexul ba neexul mais lii moom wax dëgg yàlla wérul ndax benn wuute naag li nga xam ne moom la yàlla jàngale tey ndekete bokkut ak sax la nga xam ne moom lañ wax ñun ci suñuy téere exemple bii dafa nekk exemple bu am solo ndax ki ciy wax dégg nga mu ne ki tukki moom dafa wax ne wàññi julli dañ koy wax waaye demeewul noonu ndax ku tukki dañ koo delloo ca la ñu farataal maanaam nga xam ne ki tukki la yàlla waral ca julli moom loolu képp lay def kon li yàlla waral ci julli lan la kon loolu ñaar yooyu rek la léegi nag dañoo dollil ki nga xam ne tukkiwut kan moo dollil ki nga xam ne tukkiwul depuis des années ñoo ngi koy laaj amul tontu. léegi su fekkee ne ki tukki dañ ko moom day def li ko yàlla digal rek kon ki tukkiwul moom lañ ko dollil loolu lan mooy cosaan li te loolu li ngeen ci xamul dafa am ay jeexit yi mu am ci li ngeen di def ni ngeen di jullee xam nañuy wax ne ni ngeen di jullee ndax yonent bi danaan julli lu ëpp ñaar raaka nàngam waaye ndax yonent bi lan la daan def yonent bi musul julli ni ngeen di jullee ñaari ràkka ñetti ràkka ñeenti ràkka loolu depuis ay at ñoo ngi koy wax yonent bi musu koo def ndax yonent bi du def lu ko yàlla digalul parce que li ngeen xamul mooy wax nañ ko maintes fois yonent bi indiwu fi julli fii la ko fekk lañ doon wax naan dafa waroon alburaax ak dem ca asamaan sa loolu wérut loolu ñuy wax mi'raaj yonent bi dem ca asamaan sa jëli julli ñuy dem ñu naan ko demal ñu wàññil la ay juróom fukki julli ñu koy wàññil di ko wàññil ba mu des juróom nettali boobu ci boppam dafa wérut am na ñuy wax naan suratu najmi suratu najmi su ngeen fa demee jibril mooy wàcc ay wàcc fa nekk waaye ay yéeg nekku fa loolu am na sax vidéo bu nekk ci chaîne bi su ngeen demee di ngeen ko gis loolu amul yonent bi ñuy wax naan war ci kaw alburaax dem ca kaw loolu wérul loolu ab nettali képp la boo xam ne wérul te damay wax sax nettali bi fan la jógee mën naa leen wax cosaanul nettali bi
nettali bi dafa am benn ci li ñuy wax les évangiles apocryphes soo demee ci chrétiens yi dafa am ci seen téere yi nga xam ne maanaam bokkul ci yiñ canonisé. ñi nga xam ne soxla dañ ko sax su leen soobee suñu envoyé ci numéro bi nekk ci Facebook bi suñu laajee maanaam PDF bi dinañ leen yónnee livre bi en PDF muy benn livre bi ñuy wax le livre d'Enoch. le livre d'Enoch foofu la ñu jëlee histoire boobu même am na beneen histoire bi ñuy wax naan yonent bi Jibril bi mu ñëwee naan ko iqra mboq ko nangam ba tey histoire boobu foofu la jógee li ñuy wax le livre d'Enoch. ndax même soo ñëwee ci bi gën a jege rek mooy bi ñu wax naan yonent bi Jibril ñëw mboq ko naan ko waxal iqra loolu wérul, loolu alxuraan sax da koo weddi ndax yàlla dafa wane ne yonent bi alxuraan ci xolam lañ ko wàccee. yàlla moo wax ne xul man kaana aduwan li jibrila fa innahu nazzalahu ala xalbika bi iznillah. yàlla waxaat fee ne nazala bihi arruxul aminu ala xalbika li takuna min al munzirin bi lisaanin arabiyin mubin. nga xam ne loolu même li koy weddi sax dafa ñëw ci alquran te xool histoire yooyu di ñu ko daan nettalee yonent bi war ci alburaax fii soo ñëwee fii ñu ñuy wax suñ mag ñi ñu koy wóyee ko wax te wérul, loolu wérul. ñu ñëw maam créé histoire ñu bokk ko naan ko iqra loolu it wérul parce que julli fii la ko yonent bi fekk. ginnaaw yonent bi lañ ci dolli maanaam juróom-ñaari ràkka moo ñaar yi ñu yokk ci tisbaar ñaar yi ñu yokk ci tàkkusaan benn bi ñu dolli ci timis ak ñaar yi ñu dolli ci gée. te loolu damay wax ne su ngeen demee ci chiite yi ñoom dañ ko wax ba mu leer dañ naan yàlla lii la digle mais ñaar yii ñoom dañuy wax ne leneen li dañ ko caa dolli ñoom dañ naan yonent bi moo ko ca dolli te yonent bi soo delloo ci alquran moom nekkul kii dolli ci ndigalul yàlla ndax li ko yàlla digal képp loolu rek lay jëf. ginnaaw gi lañ dolli ci li nga xam ne moom la yàlla digle. soo demee ci chiite yi nag ñoom dañuy wax ne li nga xam ne moom lañ ci dolli ñoom dañuy wax ne li nga xam ne moom lañ ci dolli ñoom duñ ci jàng alquran duñ ci jàng fatiha. ñoom ñaar yi yàlla digle ci la ñuy jàng alquran ci la ñuy jàng fatiha. ñu ne ñoom yeneen yi yañ ca dolli ay ñaan ak xeet yooyu lañ cay def. may leen léegi su ngeen ñëwee ci sunnit yi am na loo xam ne duñ leen ko wax mais da ngeen war a dem ngeen gëstu ko. lan moo tax ba su ngeen di julli su ngeen waxee ne leen par exemple julli xam nga lu ñuy wax biral ak yellu moom wérul ci alxuraan lu leer la mais damay ñëw ci yéen rek li ngeen jàngal. su ñu waxee ne la par exemple tisbaar ñooy la par exemple julli ki yellu la mooy julli goo xam ne ci suuf ngay wax. ñaari ràkk yu njëkk yi da ngay jàng fatiha ak alquran yeneen ñaari ràkk ya ca topp ñu ne da ngeen di jàng fatiha rek loolu dem leen laaj ku leen soob lan moo waral ñaari ràkk yu mujj yi ngeen cay jàng fatiha rek te du ngeen ca jàng alquran duñ leen mës a tontu parce que loolu luñ dolli la yàlla jàngalewu ko. lan moo tax it tàkkusaan ñaar yu mujj yi ñu fay jàng fatiha rek duñ leen mës a tontu parce que loolu dañ koo sos. bokkul ci li yàlla jàngale yàlla ñaari yooyu la jàngale soo demee chiite yi ñoom loolu la ñuy wax dañuy wax ne yàlla ñaari ràkk la jàngale ci julli muy fukki ràkk bis bu set ginnaaw gi lañ ci dolli juróom-ñaari ràkk. ba tey tamit su ngeen demee ci timis dañuy wax ne jullik biral la ñaari njëkk yi ci ngeen di jàng fatiha ak alquran wax ko ca kaw comme ni ngeen koy waxee maa wax ko ca kaw. benn bu mujj ba fatiha rek ngeen di jàng te ci suuf ngeen koy jàng lan moo waral loolu kenn du ko tontu incha allah. su ngeen demee ci géej it da ngeen di wax ne jullik biral la ñaari njëkk yi képp ci ngeen di jàng fatiha ak alquran ñaari yu mujj yëpp di ngeen ca jàng alquran te da ngeen koy yellu ci suuf ngeen koy wax te lii it kenn du ko tontu te da ngeen di wax ne li ngeen di pratiquer ci yonent bi la jógee te lii ay sos la lu ñu sos la moo tax ba. la ngeen ca teg di ko def su ñeen laajee fi ngeen ko jëlee du ngeen ko mës a wane ndax la yàlla digle moom yàlla dama wax ne lu mu digle da koy organiser waaye la ngeen ca dollil seen bopp nag loolu moom amul organisation te dolli gañ ko ca dolli na ngeen koy defee amul kenn ku ko mën a tontu ci yéen amul mënta ne. kon nag wax dëgg yàlla mbir yi foofu la nekk am na ci loo xam ne nekkul lu compliqué lu kenn ku ci ne mën a dem vérifier la dem gëstul ko boppam mais macha allah sant yàlla bu baax jërë ngeen jëf asalaamaaleykum